Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor. إبليس أتيت بها وليا ولا إبليس أتيت بها وليا نور عليه الله قبل فتنة Ah!
الزمان الكافرة لم يرون إلا يقول عبد الله وهو حبيب بسم الإله الحمد لله على الكتاب هذا بالمسويتان محمد ثم صلاة الله وسلامه على اليسير ولا سيدنا محمد إن الذي رسول محمد وسيلتي عن العاني والأسى والجسد وآله وساب الأبرار هذا وقد خلوة ذكر عين نبي كما نظر نويت من سلامي
خدمة تزور مصبيح فيكما أدرمت يا رب البرايا خدمة لمن كل صاحب وانا وخير اذكر ذكر يدور سيدا بسر الله يدور نبي كيدا ورسول الله فقدوا جاءت الملائكة كادل الملائكة قد انطلقوا للمراد خيرا مع الزفار بيت أو خيرا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
ñu ngi jégalu bu baax a baax ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko di dem ci Serigne Touba mi def ko ni ko soobi ak képp xasida yi ñu ngi jégalu bu baax wax dëgg yàlla suñu kilifa yi jànkal rek ñoo fi teew wax dëgg yàlla nit ñi. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor.